sama yoonu dem Europe tar na tar gu metti goo xamante ni bu ma la ko nettalee wala su ma maayeen sax di ci dem sama yaram day daw te damay tiit. amal ci man confiance rek man explique ma lépp tragédie bi. père jóge naa fi ànd ak sumay gaay ñoo xamante ni ñoo doon ànd ba ñuy ndaw ba ni ñu màggee bokk benn koñ. xëy na sax gaala ñu boole ñu gën a miinante. sam papa dem Europe yaa ma gën a xam. nekk na fa yàgg na fa. Patass du moo ma invité ma ñëw ci gaal gi laa jaar. père nii laa jógee ne li yoonu libi rek te dama war a mën a tekki. boobu mere gi feebar ba sonn ma ne te foog ma xare pour dem. xam nga ne sama ginnaaw la faatoo. mënatuma dellusiwaat dellu ginnaaw ndax amu woon këyit te yaakaaroon naa ne bàyyi dina ma dimbali ma amee këyit. père yoon bi métti na métti goo xamante ni damay tëb sax yoonu libi bi liñ fa doon daj. ak naar yi. dañuy dem ci yoon bi kenn daanu xiif daanu dee ñu gas ba mu xóot ñaanal ko suul. kooku daa juum juum bi mu juum moom dafa waroon yóbbu beñe gu bari xam nga yooyu genre voyage yooyu xam nga beñe du gaaw a yàqu da nga beñe coppate yooyu doon rek def ci mbuus bu dërëm rek def ko sa poos yooyu booy naan ndox mi belli day sekki. maa xam nga ne guerre ña koy nettali ñëpp ay ragal la ñu woon. loo gis te man kon dama gis woon dama ragal. dama gis ne guerrier yu bëri ñooy dee ci guerre te ñoom la ñuy raconter seeni histoire. boo jógee lii bi nga dem non yow guerrier nga père bokkul yow boo demoon guerre. da doo bokk ci ñi koy nettali da ngay gaaw a dee ndax sa fita lay may. oh mën naa bokk ci ñoo nettali nag. maanaam boo dekkee ci yoonu libi bi doon nit ku baax bañ nit ki sonn loo yor da nga koy bokk nit ñi te bis boo jeexalee kenn du la may. maa la teel a dog waaye li nga wax ni moo nekk dëgg. mu ngi noonu ñun loolu suñu jikkaloo ay sénégalais lañu. boo doonee ku baax rek soo yoree li nga yor nit jeexal da nga koy bëgg a may te bis boo jeexalee kenn du la dimbali. dëgg la. te booy dee booy sonn di xiif da ngay dee boo maree doo naan doo def dara naaj bi jàpp la da ngay gis ku dee léegi ñu suul ko gis naa koo xam ne jabaram la àndal naari ci boppam dañ koy violé ci kanam gis père ñu am na ñoo xamante ni yëmbal gii lañ dëkk am na ñoo xam ne Pikine xam naa seeni mbokk mais aw ma fitu ak sañ-sañu dem ci ñoom ne leen diw faatu na wala suul nañ ko fii wala fenn. ñenn ñi ñu ngi leen di wër ñii ñu ngi naan àgg nañ wala àgguñu ñii àgg nañ ñii wér bopp seen bopp neexatu tey jii mënuñu leen indi fii tey ci réew mi te boobaa luñ leen di wax xoolal xaj bi. est-ce que. fono foofu Europe ba mënatu ñëw fii bëgg ñu sono duñ la yërëm. mooy kon sonn voyage bu métti nga daj. père maa ngi doog a gëm ni góor yàlla nga nag. pire. parce que courage bi nga am nii di ma expliquer fee yi ni mu demee nii ba pare nga nekk à l'aise man mi ngi mel ni maa ngi yow ñoo àndul bi yow. non dinaa nekk à l'aise ci ni may doxe ak ni may waxee ngir bëgg a doon nekk à l'aise. nekkuma à l'aise au fond. ok. bu sama xel ne yar ci Madiena ngaan suma xel bu ne yar ci Malang du ma nekk sama xel bu ne yar sama gaay yi nga xamante ni faatu nañ ci ndox mi yëpp père sama xel du ma neex. mais li ñuy wax dëgg la li nga jékki-jékki ni nii da nga jékki-jékki gis jën ay jën yoo xam ne kenn xamul nu mu toll wala ñu ne jékki-jékki gis yooyu dama ko gëmul. dama ne léeg-léeg nit bëgg a def sacrifice ñu yónni ko ci mbooloo mu gis gaal guy dem muy soppali ku nekk ci biir gaal gi di jummal nit ñi gaa yi gëmuñu ko ñun suñu gaal moom def nañ lépp ba yegg mais amuñu problème ñu gaa yi dee faatu. ngay def taarikal indilaay taarikal la filio neen da yéen si jàmm taarikal du ko de toogaay amut xam nga lu ma namm sama tànk guddi yi xam nga ne heure bii ma koy dox sama doom laa ñëw bu récupérer ko pour yóbbu ko sama kër jàmm na ñooy wax ji na koroj na koccoroj ma jël sama doom yóbbu ko lii da laa moom fa indi énergie bi nga am Patass Mbaye pour ñëw man du ma tontu. waaw damay bàyyi Ndiaye tontu ba xam moom ci yenn condition la ne woon. Ndiaye. voilà andiamo a casa tua. ma io volevo sapere solo una cosa. waaw boo ma ko firee maa ngi ci biir. waaw. dama bëgg a xam lan moo ko waral. li tax nga bëgg koo xam mooy bëgg tournare a casa. mbaam yëqoon doom de waaye bañu ko. maa la jur. erreur am na man def naa erreur topp naa àdduna génne la kër gi. ñi ñaa ngi may mbaltee ñi dama cootee du ko remee jël la. teg gil sa loxo ci sama chair de poule. ok tee la di wax ne. yow moom moo la jur. waaw léegi jógal ndànk maag yow ñu ànd daal di delluwaat kër ga. léegi mën naa la siif. waaw. kii c'est mon fils. waaw. Patass Mbaye. waaw. bàyyil jikkoy intérêt bi ngay doxee sa àdduna. way sab. booy bi da nga koo trahir 2 fois. da nga ko trahir en Europe trahir ko au Sénégal. muy 2 trahisons. kii àdduna du neex mukk ba xelam delluwaat ci yow. parce que dañ ko dëddalee te li ko dëddalee yow si yow la jógee say intention la
loxo bi mu nekk dafa yor ñaari avenir ci loxom. dama nekk di ko def jëf ba mu noppi. dama ko téel vie am. waaw kay mu téye sama vie. waaw kay ñaari vie ñun. léegi nag comprendre nga. vie boobu nga téye. vie boobu laa bëgg nga tegaal na ko sama loxo. ban vie. mooy vie wu carte bi. carte vie. bi laa soxla nga jox ma carte booy bi jox ma carte bancaire tout tànk. Ndiaye carte tout tànk. alors année carte tout tànk. j'ai pas de problème. léegi man comprendre naa père. waaw comprendre. waaw. sei il mio padre. Wow. Io non volevo veramente Wow. avere un problema con te. waaw. Mia carta Wow. è la mia, non Wow. tua. È mia. kaay ma dimbali la dama la ci bëgg comprare una casa. Non voglio. waaw dama la bëgg jëndal kër. tabaxal la kër nit ñi dañ lay nax. Sai una cosa? Wow. Io non ho soldi. xam kay. Yoruma ko de. waaye bàyyi ma Non yow. na leer yoruma waaye xaalis. da ngaa baax. Carte laa yor. da ngaa baax. Carte gab. waaw. Père Doucouré. Doucouré. bu ñu guddal jël la xam nga lu ñuy def. waaw. suma papa la moom rek laa dese. munuma ak lu ma mënti def waruma def luy tàngal xolam lu dul li koy bëgg. alors. ba ma demee ba sonn. Voilà. sama xel dajul kenn ku dul moom. te yow suma père nga ba ma génnee xëy na xelam moo toll foofu. xam nga lu ma bëgg. 30 000 francs laa bëgg nga jox ma ko boo ko yoree ma jox ko mu jiitu ma kër ga joxal ma umpaañ sama tante du moins 10 000 mu jënd ñaari ginaar li ci des mu jënd ci ay soblek ñoomi sos ma reere ci kër loolu ga. may ma une minute. cey Père Doucouré. 30 000 francs. la ilaha illallah. oh yo. adduna noonu la ma ne Ndiaye addunaa ngi nii. addunaa ngi yenn nii. saa yi mag def erreur reconnaître def na erreur. yaa ngi may dégg man damaa def fautif. damaa def erreur. te nag gannaaw yàlla ak yonent bi ci kàttanu yàlla man maa ñëw pour récupérer sama doom. excuse me. excuse maa la war a me. jégalu maa la war a waaw jégalu. xoolal excuse me maa la war a jégalu loo Père. soxla ci ma ci yow. maa la war a jégalu. teel. indi cey Père. ñaar a ngi nii. loolu ñan la. ñett a ngi nii. 15. 15 a ngi nii 15 000. 20. 20 25. 25 30 mais bind ko balaa ma koy fàtte. non. parce que su may calculer dama bëgguma juum ci li nekk foofu. wóolu naa la wóolu goo xam ne jarul sax may bind. waaw. na jënd ñaari yu 2500 2500 5000 yi na ci dem marché jënd ci lépp lu mu war a jënd après man maa ngi ñëw. alma bas moom nu ma lijjanti. alma bas moom nu ma lijjanti alma bas. baax na teel bi rek yaay suma père. xam nga ne man bañuma la. moom ñaan la décaissé woon ci compte bancaire am. non bu lijjanti loolu. man maay bàyyi damay bind man maay bàyyam. non parce que bindal li ma la compte jox bancaire yow. war naa xam ñaata la décaissé ci compte bancaire bi. Ras. waaw. yow nitu intérêt nga lii la fii nii. booy bi jox na la. saa yi ci fuula te kan. man maa ngi ñëw kër ga. man ay aw ma problème ten taw de. maa ngi ñëw kër ga. aw ma problème ten taw de aw ma problème yii de man ba may am xaalis booy man ay euro dama ko yàgg a yor. Vai a casa. Voilà. Vai carte a bancaire bi casa. non aspetta. No, ridammi i miei aspetta soldi. non Ridammi- aspetta aspetta alma carte moom la. maa ngi jox la carte bi. Père Doucouré. ma ko jox ah. boo fa- sama carte bi laa ko jox. bu ma bu fi mu ñëwaatee liir rek carte day bi. def dëgg. bu mu liir carte bi. moo xam na luy bu carte ko bi. jox carte bi mu liir. moo carte bi somme bi ci nekk mooy chiffre bu guddi bi ngay gis si biir. gisoo dem naa ba dem maa dem gëstu ko. li des moo lu manqué mu mat 1 milliard ci boppam mu bari ko. mu ngi noonu. comptel chiffre yi. comptel 1 2 3 4 5 6 chiffre bu si tokk yaa ngi dugg ci millions yi. léegi booy. te boo pour weesoo 6 yaa ngi ci 10 20 30 40 50. jëm kaw xaalis bi li ci nekk ci biir. chiffre yooyu rek compté ko xam ñaata la. léegi chiffre bi mujj bi nga ne maanaam mooy mottali gab bi. dama ne la 18. waaw. muy ñaari chiffre. waaw 0 0. muy 3 chiffres. waaw 9 9 waaw. muy 18. 09 benn chiffre si des muy code bi code waaw boobu dinaa la ko jox. jox ma ko booy. xoolal dinaa la ko jox. jox ma ko bàyyi ba jox ma réeri ko. gàlle après xam nga ñu ñëw. jox ma code bi rek xoolal. xoolal. wóolu ma rek xoolal man amu benn yaay sama père. yëpp ci rek na sa xel dal. jox ma code bi rek. bul jaaxle naa la ko jox. ah jàppal 18 09. 09 mu des lan. benn bi moo des sax amul lu mu doon. benn dong xoolal naa la ko jox. bul jaaxle xaaral ma dem gàlle. balaa père di jaar feneen di verser moonin bi. bu ko defee ma père jëlaguma. tëjee cum père cum. bul tëj dara maa ngi ñëw. bul tëj dara fils mon fils. man de nattu jàll bajaan bi yàlla bu mu jeex sama loxo.